Saloum Média TV site bi gën te wóor yéen ñuy bàyyi xel Saloum Média TV ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné like et partager Saloum Média TV dina dox ci actualité dina dox ci asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki Saloum Média TV ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di am mbégte rek ak kontaante di ànd ak yéen rek seen émission yi ñu leen yàgg di defal di wax ne tey jii dañuy ñëw rek indi leen li nga xamante ni mooy kàddu Seydina Ousmane Sonko yi nga xamante ni waxoon na ko sa njëlbeel muy kàddu du am solo di kàddu yu yéeme yu doy waar nag si jamono ji ba léegi boo koy déglu ay waxam mu nekk wax joo xamante ni wax ju yéeme la ñu tegal leen ko rek te ñëwaat ànd ak suñuy commentaire. teewee leen vidéo bi ci loolu ne. déglu leen ko bu baax de. bu ma yàlla joxoon réew mi bu ñu ko yàlla joxoon. allahu akbar kii. ay au conseil xaw ma la nag daan yu bëri yooyu ñu tere te kenn xamul. Sénégal xamuñu la dañ ko fiy dindi. assemblée nationale mooy am bu ñu libéré nag. proposition yaa ngi fi. ak a neexoon ñu xam ak benn organe boo xam ne kilifa diine yëpp dañ fay am représentant. yéen a ngi dégg. bu dara amee ci réew mi ñu ne découvrir nañu pétrole wala gaz wala nangam. ñu bind fan lañ ko découvrir lan mooy quantité yi naka la demee et cetera ñiy wax arab ñu laaj ñu def ko ci arab ñiy wolofal ñu def ko ci wolofal ku ne ñu jox la ne leen nag dañoo bëgg ngeen wax ñu lan moo ci seen xalaat. noonu ngay associé kilifa diine yi. dégg ngeen. tey ku bëgg a développé mbay ci Sénégal soo ci associé wul kilifa diine yi doo développé mbay. est-ce que. parce que la ñuy bay ci àll bi kenn bayi ko fi. kon ku bëgg a gëmloo nit yi nit mën ngaa yor Sénégal te doo sukkandiku ci kilifa diine yi xanaa Senghor sax nga xam ne bokkuñu woon diine mais ci kilifa diine yi la sukkandiku. wax dëgg. kon yooyu ay waxu kacaw yoo xam la. amul ñun bokk lay amul jaxasee kilifa mais li may diine ñaan yi. suñu bokk journaliste yi delloo leen ko ci ñoom ñu ko wax. yéen kañ ngeen di doon ay nit. Sénégalais xam nga yéen da ngeen iñaan ba iñaanee seen bopp. ne état du Sénégal nag da ngeen état bu soxor ba irresponsable. soxoree seen bopp. parce que nu ngeen mën a am ay loolu mooy terroristes seen yu doxal problème. ci réew mi. Sénégalais bi dafa Kenn seetaan iñaan la. bi iñaanee Ça boppam. veut dire que lu ñun génn si boobu moom mën na sax kalaate ci da koo àdduna. soxoree. maintenant nag waxoon naa kii ñu ñëw rek si kàddu yu am solo yooyu ngeen déglu ndaxte kàddu yi ni boo koy déglu rek yow nga bañoon ki nga xamante ni mooy Seydina Ousmane Sonko sax tey di nga xamante ni kii lam doon wax ak lii nit ñi daan wax ci moom lu bari amut ndaxte diine ji ñu nga xamante ni ñoo àndoon ak kilifa diine yi di taxaw di ŋàññi wax ji di génne yeneen i vidéo di dagg di kole tey jii nii boo demee ba depuis boobu ba léegi nga mën a déglu vidéo yi mu di la wax loo xamante ni wax ju leer la wax ju wér la tey mu nekkaat beneen xalaat ak beneen jàngat boo xamante ni mu ngi ci vidéo bi te yaakaar naa ne wax ji nii réew mu koy doxee doo nekk mos a nekk ci ay jafe-jafe doo mos a nekk ci ay tolof-tolof te da nga mën a ànd ak saw askan bu baax a baax moo warloon tey ñu indiwaat kàddu yoo xamante ni pour nit ñi bàyyiwaat ci xel dégluwaat ay waxam donte tey nekkul candidat waaye jàpp naa ne tamit candidat la ba léegi ndaxte kii di Bassirou Diomaye Faye ñu ko topp ñëpp Ousmane Sonko tax ñu topp ko Ousmane Sonko moo tax ñu xam ko Ousmane Sonko moo tax ñu wóolu ko pour bëgg ko jox seen carte kon tey dafa baax ñuy delloo si waxam ji di delloo si tamit ay waxam nit ñi di ko déglu di gën a conscience bu baax a baax ci wax ji nga xamante ni moom la doon wax muy wax ju rafet ju am solo nag moo taxoon ñu indi leen ko di leen wax ne koor gi ñu dugg ñu ngi leen ci baal xaq te di leen ci baawlu xaq di leen wax ngeen woy di partager di abonné ba beneen yoon ñuy dolliwaat ci yeneen i vidéo incha allah nii rek lañ leen koy defee comme na ngeen ko bëggee fii ci Saloum Média TV mbokk yi jërë ngeen jëf ok merci